asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey rek si ñeenteelu jour bi si semaine bi secret yi mu leen di jox yu jëm si wàllu rataxal diggante lépp rek pour bëgg diggante yi ratax bëgg diggante yi neex chaque jour damay jot ay message yoo xam ne sama jëkkër sama jabar sama nangam ki may bëgganteel diggante yi daal xam naa ne am na ay jafe-jafe waaye nag secret yi mu leen di jox yépp dama bëgg ngeen koy def si anam bu rafet anam bu neex yàlla. ndaxte duñ fi nekk naan duñ joxe ay secret ndax ñu bon ñi waaye su boobaa itam dañuy ñàkk jouer rôle bi ñuy war a jouer ndaxte damay joxe ay secret yu bari nit du ko def di ma woo di ma ñaanal kon dama leen di ñaan rek secret bi mu leen fi jox rek na ngeen ko def si anam bu rafet te neex yàlla te jub li si des na yàlla moo koy mottali na yàlla mottali lépp képp ku fiy jublu daal moo xam kaaraange ngay def si secret yi may joxe ubbeekaay wërsëg tawféex lu mu mënti doon te nga jublu si lu baax rek yal na yàlla defal la si tawféex incha allah kon tey secret boo xam ne la leen di jox. nga xam ne si limon lañ koy liggéey limon ñëpp xam neen efficacité bu mu am parce que xobi limon dañ siy liggéey ay nopp waaw xobi limon ak doom yi lépp dañ siy liggéey ay nopp waaye tey nag si doomi limon bi lañ ñëw maanaam limon lii nag pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di seetlu seen ay mbir maanaam consultation ñi nga xam ne dañuy bëgg seetlu seen bu fekkee da nga bëgg a seet say mbiru bopp sa àddina li si nekk jafe-jafe yi ngay dund li nga bëgg a def lan moo ko waral lan nga mën a def pour mën a saafara say mbir bu fekkee ne wàllu diggante la itam seetu diggante dafa am spécialement seetu diggante boo xam ne bu dee yàgg sa jëkkër la wala yàgg sa jabar la wala ki ngay bëgganteel la wala sa patron la wala ku mënti doon nga bëgg a seetlu itam seen diggante loolu itam dañ koy def si kàttanu yàlla incha allah kon képp ku ko soxla rek nañu yónnee message ci whatsapp bi ndaxte man damay faral di jàpp lu bari dama lay wax ne du ma sëriñ waaye dañuy dimbalante yenn saa yi rek. ku ma woo jotuma na ma bàyyi message si whatsapp bi su ma ko yéexee tontu tam ma comprendre ma xam ne yenn saa yi dañuy nekk suñu mbiru bopp waaw ndaxte nit yenn saa yi da ngeen di say yëfu bopp di liggéey kon lu nekk rek ak temps ku ma woo jotoo ma daal bàyyi ma message si whatsapp bi incha allah waxtu boo xam ne yàlla dogal nañu libre danañ ko lire jëflante ak yow bu fekkee ne yàlla dogal na ko incha allah kon tey dañuy ñëw secret bi da nga yor si benn doomu limon bi nag boo ko utee comme nii. da ngay jël sa benn bic wala sa benn marqueur wala dara nga bind sa tur ak sa sant si kaw yow mi bëgg bind sa tur ak sa sant si kaw ki nga bëgg mooy fi ma def turam bindal foofu yow ki nga bëgg turam ak santam si digg bi nga bind fa alxab dégg nga bindi mën nga ko bindee arab mën nga ko bindee olof wala français waaye alxab boobu noonu nekk si digg bi dama ko bindee bind bu xonq boobu moom arab la war a nekk soo paree nag da ngay jël limon bi nga dagg ko si digg bi nga presse ko maanaam nga nar ko si kaas boo ko naree si kaas nag ba pare dafa am leneen lu ci topp mooy da ngay jël limon bi nga kii noonu nga dugal ko si biir kaas bi da ngay jël nga tëmbal ko noonu si biir su ko defee nga jël sa kayit bind waal xeetu aleyka mahabbatan minni moom juróom-ñaari yoon nga koy bind si kayit lépp lu ñu ci war a ubbi xam nga xaaf bi dañ koy ubbi ñaari miimu mahabba bi da nga koy ubbi miimu minni bi dañ koy ubbi moo nekk nii wala xeetu aleyka mahabbatan minni da nga koy bind juróom-ñaari yoon mais da ngay yaatal xaaf bi. bindal sa tur si kaw bindal turu ki nga bëgg si suuf nga tëj kaaf bi nga ñëw si miimi mahabba bi nga bind sa tur si kaw bind turu ki nga bëgg si suuf nga tëj miimu mahabba bi nga ñëw si miimu minni bi nga bind fa sa tur si kaw bind turu ki nga bëgg si suuf tëj miimu minni bi noonu nga koy toppalante ba am si juróom-ñaar wal xeetu aleyka mahabbatan minni nga def ko tam si biir kaas bi nga naroon limon bi ak limon bi nga si def nga dugal ko fa loolu yaakaar naa leer na nañ su ko defee nag da nga siy raxasu diiru juróom-ñaari fan lay doon. boo si raxasoo nag ba pare ba waaye ba sa loxo boobu nga ñaan sa diggante ki nga bëgganteel yaa xam loo si bëgg na nga ñaan ko nga ñaan ba pare ëpp say loxo téye su kurus nga jàng waal xeetu nga yéene daal yéene sa diggante kooku nga jàng waal xeetu aleyka mahabbatan minni 1111 nga zikar ko nga def ko ba muy juróom-ñaari fan lu am doole la ndaxte limon moom ñu ko xam li muy def daal bari na waaw mais nag si wàllu diggante moom wàllu mahabba yéeme na lool kon nag yal na yàlla defal ñu si jàmm ak tawfeex képp ku ko def te jubbi si lu baax yal na yàlla sottil ko yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir bi jaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.